di fay nuyoo bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di wax am nañ mbégte lool ak kontaan ci dugg bu sell boobu ngeen dugg si waaye di fas yéene wayal suñu émission muy safar bu ne safar nag di weer bi nga xam ne si ni weeru mbégte la rawatina ñun ñi nga xam ne si ni moom toujours rek moom la ñuy béggee te bu ne safarit suñu xel yépp day dem ci Touba sama première laaj mooy màggal gi ak gan ñi ñëw naka lañ war a doxale benn. jërëjëf soxna Njaxat ci question yu am solo yooyu muy nan lañ war a màggal nan lañ war a teertoo gan ñi ak tamit gan ñi ñëw nan lañ war a mel ndax war may Touba moom ku nekku ci dëkk bi tamit dégg nga war may Touba même war may Touba tamit mooy war may yi nga xam ne moom la lislaam santaane muy ku ci teggu lu toll ne tarafatul ay nit lépp loo fi sàkku si rek incha allahu taala daa ko am ndax war may Touba moo nekk war may lislaam waaw war may Touba képp ku sàmmonte ak teggin yi ak war may lépp loo fi sàkku si daa ko am ndax màggal gi moom ñun ñi nga xamante ni ñun lañuy fekk si ak ñiy ñëw ñun ñëpp ñoo bokk yem si màggal gi ndax ki ñuy màggalal ñun ñëpp ñoo ko bokk muy mbégte mi nga xam ne lu mel ni safar bisu mbégte bis bu ñëwee weer wi feeñ na mbégte mi nit ñi am ci ñi nekk Touba ak ñi nekkul Touba xool fi fii ñëpp même ku amoon stress sax day dañ ndax lan mbégteem safar